yow mi abonné gul abonné gaaw bësal cloche notification bi ngir mën di am lépp. waa kër Serigne Madiop Touré mi ngi nuyu góor mi ngi nuyu jigéen mag ak ndaw ñépp mi ngi leen di nuyu. nee na nuyoo bi mi ngi ci jiital kilifa ak dëkk bi ak kilifa ak jotaay bi muy sama baay Thierno Touré. nee na boo gisee nag ma ne kilifa ak dëkk bi nee na ku nekk xam na ni ci waxtu bi ñu toll nii Serigne Saliou Touré mooy xalifa kër baayam. nee na waaye ni ko sunu borom dogale ñàkk jot gi ak ñàkk sawar gi kon Baye Thierno nee na kon lépp moo ko yore. nee na ndigal li ci moom lay bàyyi ko tere yi ci moom lay bàyyi ko moom daal moo fi nekkal sëriñ bi moo koy doxal lépp di ko waxal di ko xalaatal di jubbanti li dëng. sëriñ bi nee na mi ngi lay siyaar bu baax te dina nuyu lu bari te di la ñaanal nga yàgg fi lool di wér. nee na di nuyu sunu mag Serigne Dame Touré di ko sant bu baax te di ko gërëm ci taxawaayam ak sopp sëriñ bi ak bëgg sëriñ bi mooy kàddu yi nga xam ne jël na ko léegi. nee na mi ngi nuyu it sunu wayjur sëñ Mbay Touré Baye Mbay Touré nee na mi ngi lay nuyu bu baax yow it. nee na léegi rek sëñ Njaga bi ñu toogee ci pénc ma di ko seede ci Baye Mbay ni ko bëgg sëñ Saliou Touré la. xamee ne ni da koo def kilifa def ko lépp ma ne ko loolu di ñëpp xam nañ ko wax dëgg yàlla. kenn ku nekk xam nga taxawaayam ci sëriñ bi te loolu muy lu yàgg lool. di nuyu it sëriñ Moustapha Touré mi nga xam ni moom la sëriñ bi dénk dëkk bi mu yor tool yi yore kër gi yore daara ji lépp mu yore ko. nee na ku ne xam na ni xëy na yombut waaye fii jamono toll ak sëriñ bi ak ñàkk jotam xam ni daan na ñëw di ko seet si di ko nemmeeku di waxtaan ak moom di ko digal di ko tere waaye nag di ko sant di ko gërëm. nee na waaye bu ñu demee ba loolu tey mu jafe waaye mu toog rek téye kër gi téye tool yi loolu lu jafe la lu rëy la it. kon sëñ Moustapha sëriñ Ahmadou Bamba Touré nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu sëriñ Saliou Touré di nuyu ba tey it di sant ñi nga xam ni ñoo ëpp taxawaay ci bés bi li ëpp taxawaay ci bés bi ñoom la. organisation bii bu rafet bii ñoo ko yore woon muy sëriñ Mamoudou Diakhaté di kenn ci sëriñ bi Baye Sëriñ Touré ak sëriñ Alla ñi nga xamante sëriñ daanaka waxtu wu jot dinañ ñëw ba Thiès at mu jot yëgle bis bi am ci ab taxawaay di ko soññe nag daj ci lu nekk sonn ci lool. nee na bu dul woon ñoom tey jii fii bis bi egg tey du fa àgg tey jii bu fi agsee mel nii. nee na sëñ Mamadou Diakhaté mii la ak sëriñ Baye sëriñ mii ak sëriñ Alla ak ñoom ñu ko àndal ñëpp ñu taxaw bés bi. kon sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. nee na kàddu yi nag moom kàddu cant képp la ndax sëñ Njaga bi mu jëlee kàddu lépp loo xamee ni
mënoon naa génn ci kàddu sëriñ bi wax na ko ndax arab day wax ni maçon bi de kenn gënu ko xam kër gi mu tabax te nee na Baye Ndiaga mii looloo taxoon kàddu gi mu jël ko ndax li mu nettali ci kër maa Jóob diggante sëriñ bi ak sëñ Baye Cheikh Jaxate loolu wax dëgg yàlla ak li mu fi wax lépp ci sëriñ bi ci kilifa gi nga xam ne ñoo la fi jamonoon xam-xam boo xam ni nee na xam-xam bi wax dëgg yàlla lu bees si ñun la loolu doy na sëkk kenn mënu cee dolli dara loo ci waxaat it da ngay baamtuwaat rek di nuyu nag ñi ñu àndal ñëpp donte sëñ Maxtaar jaar na ci léegi jaruma ciy jaaraat di leen sant yéen ñëpp ñu jóge Thiès bàyyi seen lépp di leen sant di leen gërëm ndax léeg-léeg nga sant koo xam ni ñaan gi day gën cant gi. ñaan gi day gën cant gi. ndax li mu def boppam la koy defal. ci moom rek lay delluwaat. kon day mel ni cant gi. jarul dugg foofu. waaye di leen ñaanal. waaye sunu borom yàggal leen fi. defal leen fan wu gudd. ak wér gi yaram. ndax ñoom ñi di liggéeyal sëñ Sall Touré. di taxawu bés yu mel nii. lépp ñu koy def. ànd ak mbooloo yi bu jublusee du ñu amati jot du ñu fanaanal du ñu yendal faw ñu gis ko ku koy gontal di ko xëyal mu gën la lépp nee na diñ ko gis diñ ko gis àddina diñ ko gis alaaxira nee na dooñee kenn nee na képp kuy liggéeyal sëñ Sall Touré doo ñee kenn koo xam ne yitte sëriñ moo la gënal sa yitte nan dem ba sa kanam rek ne sëriñ bi nee na li ci kanam rawuti bët jërëjëf Touré sëriñ bi nee na li ci kanam rawuti bët nee na lépp dina leer incha allah di nuyu ñi nga xam ne bi ñuy tudd leen fàtte woon tudd nee na di nuyu nag ñi nga xam ni xëy na bi ñuy tudd dañ leen a fàttee tudd muy ñenn ci njaboot gi soxna Mame Bousso Touré moom sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ànd na ak ñun soxna Maam Anta Touré mu sëñ Saali Touré ànd na ak ñun soxna Mame Bousso Touré bu ndaw mu ñuy wax Mame Bousso mu ndaw mu sëñ Saali Touré ànd na ak ñun ak soxna Waala Touré ñi ñu fàtte woon a lim soxna Ndey Badiane Touré soxna Maam Marème Touré nee na ñoom ñëpp njaboot gépp ànd nañu ñëw soxna Ndey Badiane Touré soxna Roqee Njaay soxna Maguette Wade ak ñi ñu àndal ñëpp nee na leen a xawoon a fàtte ci lim bi nee na sëñ bi nee na waaye ñoom ñëpp jógee nañ Thiès ak seenu jotadi waaye ñu bàyyi ko ngir dundal bés bii dundal nag bokkul ak màggal màggal moom ak bëccëg lañ koy def waaye lii dundal bis bi la waaye dundal dëkk bi la yow ma mawlidu nabi ihya mawlidu nabi mooy dundal guddi gi yonent bi mooy lii rek ndax ku ne xam na ni Serigne Saliou Touré nee na Serigne Ndiaga Pouye wax na ko léegi nee na toog nañ moog Serigne bi muy métitlu ñàkk gi mu ñàkk mën a dëkk ci dëkk bi di wax ni moom la gën a bëgg te am na ci nattu ndax mënu fee dëkk cey allahu akbar nee na léegi rek Baye Ndiaga Pouye mi ngi koy wax ni ko Serigne mas na koo wax ce ñu waxtaan lu bare ci loolu ndax sëñ bi fii la am fii mooy dëkkam fii mooy barabam amul lu ko gënal fii nee na fee dañ ko faa yóbbu ngir ab liggéey waaye fii la ne fii la moom la daroon sëñ Tuubaa rek moo ko dal waaw sëriñ bi nee na mu ngoog ne ne kon fii ku fi teg sa tànk bul ko wuteeg Makkatal Mukarram ak Tuubaa gee yàlla xam na ko la nekk Tuubaa nekk Makka mi ngi fii ca la ilaha illallah ndax nee na du suuf si de du garab yi de du tabax yi waaye jëmmi Serigne Saliou Touré la te sëñ Tuubaa it ab liggéeyam fii la ko tàmbalee mbaakol gii la jànge fii la tàmbalee wër na ko
dëkk yëpp sëñ Tuubaa jaar na fi ba ci Masaalikul Jinaan ci gox bii la ko sëñ Tuubaa bindee ci muy mbaakool gii nee na kon fii suuf gën a koo tedd ci àddina kon ku ko xam nañ koy dundal di ko fonk di ko siyaare kon lii dundal guddi gi la waaye dundal dëkk bi la ndax dëkk bi warul gent warul ràpp kenn waru ko wéetal li koy dundal lii ca la bokk kon sëriñ bi nee na bés bii mooy sunu bés nañ ko fonk gën cee def yitte di ko gën a yaatal di ko gën a yaatal nee na loolu daal mooy kaddu yi nee na maa ngi fàtte sëñ Siri Jaxate mii ànd naa ñun nee na xam naa bi ñuy lim dañ ko fàttee lim Dakar la jóge sori na lool tey la ñëw teel a ñëw ànd ak ñun sëñ bi di nijaayam nee na wax dëgg yàlla léppam di sëriñ bi ñi sant bu baax di ko gërëm sëriñ Saliou Touré nag du ma ci wax dara ndax li ci ëpp sëñ Njaga wax na ko te nag man xam naa ni fa ma cay waxee su ma cay duggee rek daal di ëppal lool damay ëppal li ma wax lépp li ci baaxoon rek lu ci baax su ma ko waxee sëñ bi rek mën naa yàquwaat ndax la ma cay wax day kawe lool waaye sëriñ daam dafa wax ni bi ñuy dugg si léegi ñu ngi sant sëñ Tuubaa te loolu mooy lépp ñun nañ tàmbalee kon ci loolu di yem ci loolu waaye sëñ Saliou dafa wax ni dama cee gagoon nag nee na sànq la ma sëñ Sidi Gaja gàgganti ku ñuy wax Galas Gueye ca Thiès sëñ bi dani ko yéen mu ngi leen sant sëñ Tuubaa dee leen ma sant man may sant sëñ Tuubaa nee na man su may wax sëñ Sidi moo ko wax léegi nee na Galas Gueye la ko wax ñëpp xam nañ ko ma nga Thiès ku dem na nga laaj sëñ Galas Gueye mu ne ko yéen mënu leen sant sëñ Tuubaa dee leen ma sant man may sant sëñ Tuubaa kon ñun nañu sant sëñ Saliou Touré jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Saliou Touré jërëjëf sëñ Saliou Touré jërëjëf sëñ Saliou yow mi abonné gul aboneel gaaw ba sali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi